يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا. السلام عليكم. tabarkalla moom sunu barke sëriñ rekk nag waaw man noonu laa ko gisee ndax Pape Malick nii dafa feebar bu metti sëñ Babacar woo ñu ci guddi ñu ñëw mu ne dama ko tudde ki ma gën a sopp de kon nag waxal leen ma yàlla ni ko bu mu ko yóbbu waaw wallahi alazim nun itam nu jaaxle parce que boobu daanaka pap dem na ba noppi mu ne bu mu ko yóbbu de waaye daal waxam jëla sunu borom mujj topp wallahi ndeysaan looloo ngi ci ba ci Serigne Mansour nii feebaram ba ca le Dantec te médecin bi ni daf koy condamné c'est fini ma ni ko finiwul sax de ma ni ko xamuloo sax lu xew dangay font dama mujj génn bàyyi ma ak Serigne Mansour ca cabine ba waaye bi ñuy nodd fajar rek ma gis ko mu wëlbati ko ma ne waaw kay lii moo mën a am jàmm yàlla xam na ko moo tax ba mu génnee ba ñëw ci jumaa ja taxaw ci diggu jumaa ja ni docteur fajuma de kii moo ma faj loolu kenn mësu ko gis ndeysaan tabarkàlla Serigne Moustapha bi Senghor di defaraat parti bi nag war ko tuddee PS ba ñu def congrès ba noppi tudd PS Serigne Moustapha di Senghor daal bu bëggoon a am chance daf ci yokk beneen S muy PSS waaw bu ko defee àqu Cheikh Tidiane wàcc leen ba faw waaye tànk defuñu ko àqam du leen wàcc ndax xam naa jikko turandoo waaw lu dul jaxase leen ñoom ñëpp du ko def waaye man defe woon naa dafa koy tudde PSS benn yoon moom mu ni PS rek yem ca képp ndeysaan moo tax bi mu bàyyee ba bàyyi daal di wax ni naa ñëw seet si ko jaare ko nag ca protocole présidence Moustapha Niasse ni ma c'est politique dafa bëgg ñu yëg ko ñu yëg ni woon na la te dafay wax ak yow ma ne ko moom ku xam politique la wallaay ndeysaan ma ñëw nag seet si ko ma nga triste lool ni ma man dama bëggoon toog fii wante dàq nañu ma ne ko yaa dàq sa bopp dama bëggoon toog fii liggéey wante dàq nañu ma maa ngi dem ma ne ko yaa dàq sa bopp ne boo toogoon ku ne nga def ko face ma
doo ko kenn du la mënal dara yàlla xam na ko ndeysaan waaye rekk moom daal li moo gën daal mooy yàlla musal nu rekk waaw yal na nu yàlla musal daal moo gën nanu yàlla musal nanu yàlla musal njaboot yu jigéen yi musal njaboot yu góor yi musal xale yu ndaw yi yal na ko yàlla def tabarkalla te notal nu sunu noon yi notal nu sunu noon yi nga xam ni taal réew mi rekk la seen xel nekk waaw dama ni la Zaïr nañu ko defoon mara de tali te du Zaïr rekk fu ne lañ ko def léegi nag fii leen dese Sénégal la leen dese waaw ndax jaaxle nañu ci ñi fi nekkal yonent bi ci jàkk yeeg ci daara yeeg yëpp mënatuñ ko supporter moo tax yéen itam di leen fayu di jàng la ayatul kursi di jàng fatiha sax bu ngeen ko jàngee ñu daw dem seen yoon ñemewuñu alquran ñemewuñ ko mukk góor gi daf ma ni woon sa maam moo waxoon ni kay fi yëpp yi naa ko jàng bu fi jógee waaye man wóolu naa ko ba jànguma ko ma ni ko kon jox ma ko de ma soog a d'accord ci loolu ni ma waaye kenn du ko jàng lu ëpp téeméeri junni ma ni ko téeméeri junni de ku bëgg a dépense di nga sàkk pexe wallaay ndeysaan yow ku ko jàng téeméeri junni moo écrasé la man ni ko man de loolu duma ci fekk yàlla xam na ko ndeysaan yàlla xam na ko waaye tabarkàlla seen ñaan a ngi fi du fi jóg te ñoom ñëpp mbiri Casamance yii damay voyager ma ne Abdou Aziz góor gi Babacar Diop kat feebaram bi c'est sérieux maa ngay dem nag te dellu si waaye na nga dem seeti ko ngeen waxtaan mu dem ci góor gi Babacar Diop njaxeer ma nga tëdd mu ne ko ndokk bi nga ñëwee ndax gis naa Serigne Babacar Sy nee na nga wax Cheikh mu dem Casamance te bu fa jógee na dem Sénégal oriental ma ñëw Abdou Aziz wax ma ko ma ni ko nag ñoom xam nañ ni problème mu Casamance yombul ñoom xam nañ ko de ma ni ko wante itam fa ñu war a tàmbalee nañu fa te loolu rekk mooy li ci am solo li ci des chef politique ya koy mottali parce que waa kër yonent baa nga fa ca Casamance waa kër Chérif Younous a nga fa ñu jël Chérif Bachir seexale ko ak sëñ Babacar Sy te mooy tawu góor gi ñu seexale ko ak sëñ Babacar Sy jël Chérif Boubacar seexale ko ak Hadj Mansour seetal bi liggéey rek jël Chérif Makki mi niroog Alaaji Habib seexale ko ak Alaaji Habib seetal bi liggéey ñu commencé ko noonu Thierno Mouhamad Fodé sëñ Babacar def ci moom xasida bi mu def ci moom pour jox ko conscience ci li mu représenté foofu Thierno Harouna Rachid la même chose ca Guinée-Bissau ba sëñ Babacar jël taawam
taawu Haroun Rachid taf ko ci boppam ndax ma Pam Malick a maase ñu boole ko Pam Malick ñuy ànd loolu kon la ca des liggéeyu politiciens yi la ñoo war a seet fu ñu jaar nag Casamance lu ko mooy àdduna tukki ma ne nag li ñuy def d'abord nañu seet ci biti réew ñi amee buum yi di xëcc foofu lañ koy tàmbali bu ñu ko deful rekk du sotti man leen góor gi nag bu waxee ne ma dem fa naa fa dem waaye dem fa kese kese nii rekk comme ni ñëpp di def kooku jaaduwul il faut que ñu xam ñan ñoo amee buum yi di xëcc il faut que ñu xam ko benn bés Jean Collin ni ma man de dafa am lu ma jaaxal moo di dafa am ñuy digle ni Sénégal na xeex ak Gambie yàlla xam na ko mu wax ko ba noppi ree ma ne ko kooku kenn du ko ree ma ne ko parce que mën na indi lu nekk ma ne ko Sénégal buy xeex ak Gambie rek ma ne ko Angleterre di intervenir ma ne ko amul werante sax ma ne ko te bu Angleterre intervenir et France intervenir ma ne ko troisième guerre mondiale mooy ñëw ma ne ko loolu kay kenn xalaatu ko moom kay dangay wax a wax ba bugg a tuskare noonu rek la waaye affaire Casamance daal liggéey ba fa sëriñ si liggéey ni mu rafete dafa ëpp kër Chérif Younous kër Chérif Mahfouz am naa fa wëllëre bu ma tuddee doom yàlla xam na ko Thiès la nekkoon fii yàlla xam na ko waaye boo gisee boobu ba tey muy def nii rek def nii c'est que kenn liggéeyatu ci kenn lu dul rek daje nii wax nii waxu politicien rek génn ci te kooku baaxul il faut que ñu wax ci nag moo gën wax bu sérieux moo gën ndax itam nag barab bu am solo la wax dëgg yàlla barab bu ama am solo la sama benn doomu ndey moo ma daan wax ni ma ñëwal toxu si foofu mooy Edouard Diatta benn doomu ndey la ci man moo ma daan wax ni toxu si Casamance danaa la fa jox tool jox la fa kër waaw moo jur sama doom bii nekk ak président ci protocole bi wallaay ndeysaan waaye fu am solo la moom itam ñu ñaan yàlla libéré leen tabarkalla ñu am jàmm moo gën de waaye xeexe rekk bu dul jeex faw abadan bu baaxul waaye nitu yàlla yi de ñoom jiitu nañ ci de maa la ko wax nitu yàlla yi jiitu nañ ci Chérif Bachir lañu def muy seexu Sëriñ Babacar ñu jël Chérif Boubacar moo tolloog Alaaji Mansour ñu jël Chérif Makki parce que Chérif Makki dafa bokk ak Alaaji Habib jikko dañu bokk jikko yàlla xam na ko ba faf xaritoo man nag mu def ma doom ba noppi di ma tappaas rek waxtu wu ne mu ñëw tappaas ma te dama ciy bég ndax daf koy def façon bu yiw bu ñëwee am na bés mu téléphoné ma ni ma maa ngi ñëw ca Tiwaawan la ma wax soxna Safi ne ko na ko defaral ndékki mu defaral ko ndékki mu ñëw ñu commencé ndékki ñu servir ko mu ni ma hey boo ma jëkkul woon ci soxna Safi maa koy jël ma ni ko lu tax mu ni ma dafa amee bakkanu tukulóor ma ni ko bakkanu tukulóor kay ñëpp ko amee su fekkee da nga bëgg bakkanu tukulóor ñëpp amee bakkanu tukulóor waaye daf ma soppoon ba mu ëpp ba bi kii yi xewee borolako yi ñuy def sëñ Babacar du ko tab
mu ni ma jógal wax ci ndax boo ci waxul xam nga fu portele yi mujj ma ni ko mu ni ma ci car rapide yi ma jógal wax ci ma ni ko lu ma ci man mu ni ma wax ci rek waaye mësuma gis mu ko am yitte comme Chérif Mbacké wallaay ndeysaan il m'aimait beaucoup yàlla xam na ko waaye Chérif Bachir moom nitu yàlla piir la wilaayam kenn werantewu ko ñu seexale ko ak sëñ Babacar yàlla xam na ko Chérif Mbacké ñu seexale ko ak Alaaji Habib xam nga kooku liggéey bu rëy la Cerno Mouhamad Fodé sëñ Babacar woy ko te loolu ku ko am nit ñi xam ni am nga wilaaya loolu koy amul werante Cerno Haruna Rachid nag moom moo boole woon Cheikh ak yonent bi benn xasida duggante leen kenn xamul nu mu defee xasida bi man amatuma ko xam am nga ko waaye dimbali ma ngir yàlla may ma ko moom daal mësuma gis mukk xasida bu rafete noonu mukk Cerno Haruna Rachid bu Guinée Bissau boole Cheikh ak yonent bi way leen yépp mu def ko tasniya ba mu jeex wallaahi kenn mësu ko gis pour wax la ni loolu jiitu na ba noppi li ci des nag moom ñiy nekk chefu politique yi ñoo ko mën a dox nag mu sotti parce que nag Casamance ci Sénégal la bokk ci la bokk nag ñu dox ko moo gën ñu dox ko dox bu rafet wax ko wax bu jekk kenn ku ne xam luy sa cëru moroom kooku farata la ëpp naa ñàkk a def sax ëpp naa ñàkk a def tubarkalla yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel te bañ ko def folklore yëfu folklore Sénégal dañu bëgg folklore bu mu ëpp te xaqiiqa rek moo am solo waaye folklore bu ëppee dafa yàq bu fekkee ni nag danga koy def ak mesure ñu bàll la ndax Maodo wax na ko te nag waxu Maodo kenn mënu ko dàq yenn gaaral yi ngay dégg yépp caaxaan la de ma wax la ko mbiram kenn mënu ko dàq mukk kenn mënu ko ad daruraat tubixul mahduraat seetal loolu moom laa doon wax sama mbokk mi ma doon wax naan ma waaye yow sa feetu bii ñu lay feetal nii di wax affaire yu kenn xamul parce que loolu du yàq ma ni ko mukk ci daruraat yi la bokk ndax ñi koy def dañ koy def ak mesure yàquñu dara du ñu naan sàngara du ñu def leneen dañuy bëgg di fàttaliku rek bés bi ma ganee àdduna rek mu neex leen ci seen xol ñuy niti xol ma ne ko kooku mi ngi dugg ci ak daruraat tubixul mahduraat moo doo ko wax ndax daruraat tubixul mahduraat nee na nécessité dana tax nga fekk lu ñu tere mu dagan nag mu dagan nga def ko te fekk darura moo tax te léegi nag nit kay bu la yéenee ba ni la dama lay jox cadeau d'anniversaire danga ko koy delloo mukk donc ko delloo danga koy jël biir wallaay ndeysaan loolu kenn mësu ko gis ad daruraat tubixul mahduraat moo do def ko daan répété rek waaw nécessité dana tax lañ la tere ñu baal la nga def ko loolu pexe amu ci yàlla taxaw te itam rekk ñu bàyyi xel li ma waxoon ñu fexe ba limu sëriñ si bañ a ëpp limu taalibe yi kooku moom lu mat a bàyyi xel te limu politiciens yi itam bañ a ëpp limu électeurs yi
lu kenn du ko def ñu bàyyi ci xel du dëgg farata piir la te yàlla suturaal sunu tànta yeeg sunu bàjjan yeeg tabarkalla sunu sœur yi sunu cousine yi yëpp yàlla suturaal leen ak jigéen moom sutura rek la am ci àdduna kon yàlla yàlla suturaal leen te teg nu ci nag waaw suturaal leen te teg nu ci tabarkalla suturaal leen te teg nu ci tabarkalla yàlla na ko yàlla def na ko yàlla def ah gàmmu la nag yonent bee ko moom tabarkalla li nu ko yéene yépp sax mënuñu ko defal waaye fi sunu kàttan yemit ñu defal ko rek dara la ko ci ndax moom mérité na ko te amul ñeneen ñu dul ñun wax dëgg yàlla waaw amul ñeneen ñu dul ñun tabarkalla loolu la yàlla dogal xam naa ñu jàng fatiha bu sell teg ci ayatul kursi teg ci laqad jaakum teg ci lixlaas teg ci falaqi teg ci naasi te tëje ko salaatul fatih yàlla defal nu yu baax yépp ci zaahir ak baatin aoudu billahi min asheytan rajim bismillahi arrahmani irrahim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بحرمة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان